mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen ëttu saabal bi di DTL di wànqaasu ñetti rajo jant bi ci ñeer ak leer gi FM bu ngeen taaxiloo tuuti ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ci tënk ci wolof ci kàddu gi soxna Fatou Mbacke way xarala gi Abdoulaye Samb. mbokk yi dal leen ak jàmm xibaar yi dañu koy daal di dooree ci njiitu réew mi moom nag daal nay tëral ab palang boo xamante ni nag mi ngi ko tuddee xëyu ndaw ñi palang boobu le nag dafa jëm ci rek jox ndaw ñi lii di ay xëy kon nag moom njiitu réewu Sénégal daal nay xamle ne rek dina taxaw ngir daal di jàppale ndawi Sénégal li ni mel nag kon nekk na ay kàddu yoo xamante ni nag daal na koy bërale ca bulub waxtaanukaay wu Abdou Diouf ca jam ñaajo moom jiitu réew mi nag daal dinay yëkkati ay koppar daal di koy rek jagleel sembu woowule ñu wax ci lakk gi nga xamante ni nag daal dinay xewee ca kër ndawal réew ma France ca Bangui nekk rek ci kembaaru Afrique kon nag lakk googule mi ngi xew alxames li waral nag lakk googule ba tey kenn xamagu ko. ñaar fukk ak juróomi nit yi nga xamante ni nag tegoon nañu leen loxo ca faat ga nga xamante ni amoon na ca Boffa Bayotte ñoom nag dañoo soobu woon ci xiifal maanaam rek seleng lu ñàkk a lekk ngir rek ñu baral seeni mbir maanaam seeni way ndar kon nag bu ñu sukkandiwaatee ci ay xibaar ñi ngi xamal ne dakkal nañ nag xiifal googule kuréelug Touba ca kanam ñoom nag daan nañuy rek lootaabe gaaw gi ñu dëgmal bëccëg goo xamante ni dañu koy jagleel dund gi ci koor gi kon nag waa Touba ca kanam nee nañu dinañu rek jàppale lu toll ci 2 junni ci ay njaboot yoo xamante ni nag seeni yoxo jotewul seeni gannaaw rax ci dolli nag nee nañu ci ay xibaar njiitu réew mi nag daal dinay yëkkati ay bërigo yu bari ci ay ceeb daal di koy jagleel kuréel googule ñu àddu ci penco diggante jullit ak chrétien kon nag ca Ndakaaru foofule chrétien yi dañoo daal di rek yëkkati ay ndogu daal di koy jagleel ñi nga xamante ni ñooy jullit yi kon nag li ni mel daal di xewee ca Ndakaaru ca Liberté 6 jëppal ba ca Sacré-Cœur ñi nga xamante ni nag ñoom lañ tegoon loxo ci mbiri garab yi nga xamante ni nag dañ doon aaye ku ko jaay ñoom nag kon daan nañuy jàkkaarloog àttekat ba nga xamante ni mooy Mamadou Seck bu ëttu bu këru àttekaayu Ndakaaru ca Wélingara foofu le nag ci benn dëkk ba nag ba nga tudd Sare Mali foofu le nag njiitu dëkk ba dañoo fekk ci moom lii di ñollu maanaam dorog ci lu toll nag ci benn kilo ba tax na nag moom waajoojule caabi féete na ko ginnaaw mbokk yi dañuy daal di rek jeexale xibaar yi ci kër Mbay Faal foofu le nag ab xadd moo daal di rek wàcc ci seen sa soxna su am juróom-ñetti fukki at ak ñett ba tax na nag soxna soosule daal di ñàkk bakkenam mbokk yi loolu moo nekkoon taxañu xibaar yi ki leen ko doon jottali di soxna Fatou Mbacke way xarala gi Abdoulaye Samb ñu ngi leen di dig daje beneen yoon ci suñu yeneen ni jotaayu xibaar ci réseau DTL mbokk yi jërë ngeen jëf.